am ñu fi nekk bëgg a terroriser nit ñi niñ ko bëggee niñ ko gisee ña koy waxee ci àdduna niñ ko bëggee ni ñu bëggee ku ñu xalamale ci diine ji noonu nga koy defee kum fi mën a doon nag su la yàlla dimbalewul sa digganteeg yàlla soo amee loo ca war a def loo laaj lan la ci yàlla wax déedéet lu sëriñ bi wax ooy nee ndax sëriñ bee fi indi diine déedéet su dee politique bi ñuy naxante ñaata président nga gis ñoo xam ne dañ koo nam ba sos nañ parti toogaguñu monsieur le président ne loolu rek ndeysaan nga ni su dee nax sax neex na ànd ak nit ñi man nga leen a jaay lu ne da nga leen di wax la nga leen di wax ñu ni noonu la te ëllëg ñoo ñii la toñoon ñoom ngay këdd ba max ci suuf waaye nag bàyyil ba qul illahumma malikal mulki ñëw tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha su ñëwee da nga xam ni yàlla rek ay yàlla allahu akbar kon yàlla nañu yàlla dolli jàmm amin dolli ñu ndimbal jàmm ja nag du jàmmi yaram de yàlla nañu yàlla may jàmmi gëm ko jàmmi topp ko amin fekk loolu amul ñu yees ñoo ñuy foyee rek ak wér jërëjëf si su dee jeunes yi màggat naa waaye ci yéen laa bokk ne lii nag conseiller la bu mu leen di conseiller waaye mi ngi ci jiital boppam ne lu nekk loo bëgg a régler bu ko régler agressivité day tax ña waroon a jàpp ci sa liggéey gëm sa cause loolu daf leen di décourager loo dëgg la day tax ku la waroon ñaanal te yàllaa xam ñaan ba yàllay nangu du caagee nag ki lay ñaanal nag dalay ñaanal yàlla def déedéet waaye sawar na gëm li ngay def gëm cause bi mu ñaanal la am na yoo xam ni su koy gis ndax manque de maturité danaan da vraiment daal li ma gis lu mu métti métti moo tane cey yàlla allahu akbar ndax ne nit ku nekk sañ ngaa wax li la métti mais waxe ko ak sagesse rek agressivité am na ñoo xam ne mënuñu ko toloore de te Sénégal ak fudul Sénégal xel mu dal muy xelli lañ mën a toog defar ko mais dem na ba ci activiste yi ñoom ñi ngi xeex ci seen biir ne dara du ko ci rëcc ku ne naan réew mi ma ñor fekk na ay view rek ngay wut ne te jubluwoo ci dara nag parce que xam nga lu tax man kot ni ma ko gisee koo gisewul noonu imbécile nga yow yaay imbécile allahu akbar dëgg la ne loolu moo fi am de sëriñ si nañu bàyyi nax seen bopp te seet ci yàlla nag nañ seet ana seen bàyyi ñiñ seet ana seen maam ya ñu ëpp ñu ñoom gisante wuñu ak seen maam te ba léegi seen maam a tax ñu leen di teral te dafa am lu tax loolu buñ ko bàyyi ci ne su dëgg jotee nañ ko wax ca anam bu rafet ak i teggin waaye naan dëgg dañ koy wodd dëgg dafa war rafle bañ koy wodd ay fener on rafle ñu koy jéem a def dëgg ci di ko wodd te wallahi alazim yéen sëriñ si yàlla jox na leen loo xam ne su ngeen ko xamul bisa ngi ñëw bisa ngi ñëw bisa ngi ñëw am na lool su jógee seeboo ngeen bañ a wax ci sera trop tard ci
parce que yàlla day wane ni moom yàlla la